takul jabar takka sandi lagi yalla may la nga takka jabar baye damay xaar ndax li nga yor manul xaar dina xaaral ma teul bu normal dessu ko gara nga fi xam gara ku bay manul tok waaw sa lebata day reer ba sul bu ken nelaw du nelaw bu tumay ji joge mu jog ku bay ken manu ko te mo am yoro fa muy jog ngeema ma la ko wax dega la jog jaga waye na am aeroport bu mu wacc ndax ku bay manul tok sa lebata day reer ba sul bu ken nelaw du nelaw bu tumay ji joge mu jog haa Bang kalau misalnya pada sikit bakal sikit. Ini tak kejabar mana dah bayar. Dah heran, mana kan? Bayar pun normal ni aku kari. Bayi dah jalan air far bayi nani dom. Dah kena kena punya nanon dom dom ni kedom bani kau. Aku akan awal ni nyamai kali aku bukan bani kau pun bani kau. Ucap pesu tu bayi gir bani kau. Tunggu yo budu ni. Allah kira yalla dah waktu tu bayi waktu sini. Aliyah mana hati mula fay waktu kali mana ID waktu sabtu hari jumat bima kana yuk sibon. Al Quran ni. Allah kan negara kami bukan tu bayi wahai dan metu. Lahilahilallah. Woi.